mu ne ku amee gàddaam nañu ko bindal lii takkal ko ko. wa yasaluunaka anil jibaali fa qul yansifuha rabbi nasfa. ku amee biir buy daw na baxal am nen ci bineegar mu lekk pëdd ba mooy lu zone la. bu dee biirub tañ mu wut meewum nag tàngal ko naan te sangu ab diir. ku seere na wut meewum xar def ca xorom naan ko. ku wopp bu jàppee ba set dem ca barab bu wéet julli fa ñaari rakka bu sëlmalee mu wax yaa maani'u téeméeri yoon ak juróom benn maanaam téeméeri yoon ak juróom benn fukk ak benn 161. bu noppee mu teg ci lii imna minni hadha al marada wamna'ni minhu bi fadlika wa juudika wa karamika. su boobaa tawat ju mën a doon yàlla dana ko saafara. fer nag bu fekkee gone ga ndeyam ëmb na ko juróom-ñaari weer kon mën na koo nàmpal 20 weer ak ñett. bu dee juróom-ñeenti weer la ko ëmb nag kon mën na koo nàmpal 20 weer ak benn. waaye saa su ndeyam ëmbee nag war nañu ko daldi feral. waaw gone saa boo xamante ni maanaam ndeyam jëlaat na ëmb rek dañ ko war a daldi feral ca saasa. gone ga itam bu amee lu mu mën a dunde lu ko mën a daaral kon lu ñu ko gën a gaaw a feral moo ca gën. bu ñu koy feral nag sopp nañu ñu bindal ko lii ci mburu mu lekk ko. mooy bismillahi rrahmani rrahim wa xaramna alayhi almaraadi'a min qablu fa innaha muharramatun alayhimu 40 sanatan xurrimat alaykum ummuhaatukum qul man xarama zinata allahi allati axraja li cibaadihi yaa ayyuha nnabiyu lima tuxarrimu ma axalla allahu laka ma xaraamun laka kam taraku min jannatin wa uyunin wa zurucin wa maqaamin karimin wa nacmatin kaanuu fiha faakihin kazalika wa awrasnaaha qawman aaxarin qul tacaalaw atlu ma xarama rabbukum alaykum qul laa ajidu fiima uuhiya ilayya muharraman ala taa'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma xinsiirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li gayri llaahi bihi xaramna alayhim tayibaati uhillat lahum xaramna alayhim tayibaatin uhillat lahum daa di bind lettre yi te mooy ayin cuun waaw taa tombe def saat ayin taa tombe moom itam daa ci teg xaramtu alayka sadiyay ummika yaa haza ka laxmil xinziiri bi xaqi ismillahi taala al azim al azim wa nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i
wa in taftimhu yanfatim teg ci allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin nabi lumi alhabibi almahbub shaafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim tasliman su ko defee nag ñu bind suratul buruj takkal ko def ko ab téere mu takk ko gone nag bu amee juróomi at warees na koo tàmbalee tàggat ci jikko yu rafet di ko wax muy lekke ndeyjooram di laabe càmmoñam te balaa def dara wax bismillah te mu bàyyi saaga ak ñàkki teggin di ñandoo ab càmmoñam su belbelee ub gémmiñam bu tislee wax alhamdulillahi rabbil alamin bu amee juróom benn at wares na koo xarfal te dalal ko jàng bu amee juróom benn at wares na koo xarfal te dalal ko jàng bu amee juróom ñeenti at ñu beral ko lalu boppam bu amee juróom ñeenti at ñu beral ko lalu boppam mu bañatee tëdd ak ndeyam walla gone yu jigéen bu dee tëdd ak gone yu góor itam na dara dox seen diggante di yaram waaye bu ñu jonjoo maanaam bu dee tëdd ak gone yu góor moom gone gu góor gi itam na dara dox seen diggante yaram ya waaye bu ñu jonjoo bu amee fukki at ak ñaar ñu xamal ko faratay diineem bu amee fukki at ak ñaar ñu xamal ko faratay diineem ak maslay àddunaam bu amee fukki at ak ñett ñu di ko digal julli ak koor te di ko jega bu baax am di ko ca forcé bu bañee ñu dóor ko bu amee fukki at ak juróom benn bu ko bàyyam mënee dencal mu dencal ko kon gone bu amee 16 ans rek bu fekkee ne waaye juróom bu góor mën na koo dencal soxna rek na ko daal di dencal soxna bu amee fukki at ak juróom ñett bu nanguwul a julli nanguwul a woor nañu ko yóbbu ca ka amee baatu kilifa ga mu rey ko reyu géttan waaw loolu nag fa muy valable rek mooy foo xam ne l'islam moom moo fay atte ñu ngi noonu su ko defee kon ñu yamale ko foofu incha allah ba bii di ñëw ñu dal di tàbbi ci attey fase maanaam ku yor soxna ba fase ko wala ba bëgg ko fase wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu